soxna Assa Sylla sëñ ma ñaaw mi ko jur ak soxna Dieng Sylla mi jur soxna Fat Jax yaay Cheikh Blaat ak soxna Marema ñoo bokk lépp sëñ Mahamadan di caatum soxna Assa Sylla waaye bokk ak Serigne Sidi ak sëñ Moustapha mi ci Daaru Minam kooku la ñu nekk këram nii muy kenn ci kër Serigne Touba waaye di kenn ci kër waajur bu baax di ko ñaanal yàlla na ko yàgg a def bi weeru teeru la màggal gi tàmbali luy teraanga nag indi nañ ko ci kër gi waaye maaram gépp ñëw nañ fekk si ko ndax ku mënta fay bor mën a leble te da koo leble yàlla nañ ko yàggaan nag moom ñu jàkkaarloo télévision bi nga xamante ne lu leen bëgg a xam ci màggal gi danañ leen ko wan ànd yéen en direct sama xol seet na baax macha allah merci beaucoup. asahba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw bismillahi man murid laay tàmbale di way murid saadix ba kay ngën gi murid di doomi bamba moom belal Cheikh Abdoulaat laay bëgg a wax tuuti ci ay mbiram yu rëy kem la ma xam ca waaja way murid bu mag ba moom belal bamba ko wàll ay jikkoom bamba ko xëy solal mbubbam bamba ko def mu mel ni moom yem na nun borom belal bay laat du xëy wax lu mu xamul bay laat du di nit lu mu amul bay laat du wax kat lu mu narul moo dëggu woon borom belal ñàkk caaxaan moo diw turam moo fonk Ahmad al Xadim liggéey la def mu doon mbiram naw nan bu wér borom belal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addi Cheikh Abdou Lahad sururan mate yantiq bi mathiya mutriyo ahibati ya daarayni sabu nafa bihim ilahi li khayri kulla man laysa yabraw aballahu ila kawnahu sayyidan bihim wa khadda wa khul kuffar wal kullu jazaw usudun ala lada masabihu fi dija wa kullun sujaw rasadul kibri usudun mata yaqsid lahum zu tajarruin yabujju ba an yabki wa yumha tajarraw خادم المختار لا تنسى صحبه فمن ينسهم فالمدح مدح مخطو أبو بكر صديق سو صديق والوفاء رفيق النبي المصطفى الخار أنبو أبو حسن الفاروق سرواء نادر به تزدين المصطفى إسوسسيو أفي صحب من دامنا عفان صلغيا لو نور ثم نور نعم المبوي أبو سبتي المختار وهو ابن عمي علي على فختار نعم المجرم أصحب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكلو بسم الله من مريد لا يتعمل دي وي مريد صادق بكاي نغي مريد دي دومي بامبا موم بلال Cheikh Abdoulaat laay bëgg a wax tuuti ci ay mbiram yu rëy kem la ma xam ca waaja way murid bu mag ba moom belal bamba ko wàll ay jikkoom bamba ko xëy solal mbubbam bamba ko def mu mel ni moom yem na nun borom belal bay laat du xëy wax lu mu xamul bay laat du di nit lu mu amul bay laat du wax kat lu mu narul moo dëggu woon borom belal ñàkk caaxaan moo diw turam moo fonk Ahmad al Xadim liggéey la def mu doon mbiram naw nan bu wér borom belal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addi Cheikh Abdou Lahad li nga mën gis sa maam yow rek ko man yaa di ngay def baaraam yaa bëgg Sëriñ Baara defal ma loolu Sëriñ Baara sama takk yaa si mën day na baara yaa woote Sëriñ Baara ma ci Sëriñ Baara ma ci ko ci gaynde baara gaynde baara gaynde baara gaynde baara gaynde baara gaynde baara Sëriñ Bassirou xaar na ñëpp teewlu Sëriñ Bassirou Mbacké xale ba gaynde baara bismillah
sëñ Modou Mamoun. Serigne Bassirou Khady moo ba nee na maa ngi am mbégte. nee na daanaka bi solution waxee ba pare. man noonu naa doon fardu kifaaya sama diggante. ak kii nga xam ni mooy soxna Faty. ak Serigne Abdou Khabour. waaye sama diggante ak ñoom. nee na fardu ayni la. nee na fardu kifaaya. nee mooy comme jullee néew. bu ko ñii defee. bu ko ñii defee wàcc na ñii. nee na waaye fardu ayni nag. mooy julli. wala koor. loolu du wàcc kenn. kenn ku ci ne. yaa koy defal sa bopp. sama diggante ak ñii nag. muy soxna Faty. ak sëñ Abdou Khabour. sëñ bi nee na loolu fardu ayni la. sama bopp rek dama ci doy. may sant mbokk yi fi teew yëpp. di jël nuyoo bu sell. di ko teg ci loxo Serigne Uwaysu. bu ma ko tegee ci loxo Serigne Uwaysu ak Serigne Abdou Rassakh. ñu tegal ma ko ci njabootu Cheikh Massamba gépp. ma jël teg ko ci loxo Serigne Djili mu Serigne Modou Mokhtar. mu tegal ma ko ci loxol waa kër Maam Thierno Birahim yëpp. ma jël seen Maam Cheikh Mbacke AIS. te nuyoo boobu ci loxoom. mu tegal ma ko ci këri diine yëpp. ma nuyu. nee na solution wax na ko léegi. nee les 3 moustiquaires. nee na man seen Bassirou Khady booba d'accorduma. les 2 moustiquaires et 1 microbe. les 2 moustiquaires et 1 microbe. les 2 moustiquaires. nee na les 2 moustiquaires. mooy Serigne Mbaye. nee na mooy Cheikh Mbaye Gueye. ak sëñ Mouhamed Sylla. nee na Mouhamed moom. yàlla moo nu boole. moom ak Cheikh Mbaye Gueye. ñuy xale yoo xam ne dañ maa bëgg. dañ maa bëgg fonk ma jàpp ma. ngir jëm di Serigne Touba. nee Mouhamed fu mu toll. damay nemmeeku. di ma toppatoo. ba noppi di xool ci lu ma nekk. nee na Cheikh Mbaye Gueye tamit. moo ne ci loolu rek la nekk. di nuyu sama goro bii di Khadim Sylla. di nuyu Modou Gueye héritage. di ku yàlla baaxal. nee di sunu xarit. ba noppi di sunu soppe. ma fekk fi nag koo xam ni. sunu diggante mat na 2 fukki at. muy Abdou Kader mii. nee na man de xaw ma ni woon. jaxasoo na ak soxna Faty. waaye Kader. jaxasoo nga ak nitu qualité. nit koo xam ne du ne kenn bu ma doon góor a. du ne kenn mu doon góor a ci pas-pas. ak ci bëgg Serigne Touba. ak ci boppam. nee na soxna. nee li nga am nag yombul de. nee na lii nekk ku ko bëgg. nee na ruube du la ko may. foo du la ko may. ñàkk fonk nit ñi du la ko may. ñàkk fonk nit ñi du la ko may. ñàkk nawloo nit ñi du la ko may. ñàkk nawloo nit ñi du la ko may. li nga koy may mooy fulla ak fayda. moo tax nee na sa mbokk yëpp teew nañu. maa ngi nuyu Babacar Ndéné Ndiaye mii. nee na sama xarit moo it. di sama soppe. di nit ku baax. waaye sama doomi bopp ji toog. di ko yàlla baaxal. nee na soxna Nabou. ñun ñii di say waajur dey. ñun dey nee na mbokk fonk nañ la. ndax sa jikko. naw nanu la. ndax sa personnalité. ci bëgg goo bëgg say mbokk. bi ma ñëwee soxna Khady mi ngi ma njëkk a laaj. nee nga xam ne mooy sama xarit. nee na moom la ma laaj. ma ne la mi ngi ñëw. ndax soxna Faty moom mbiram. nam mu ca yebu ca.
ca ba wax ñun ñëpp. kuñ ca wax ñun ñëpp. ñu jël. nee na noonu rek la demee. di nuyu soxna Muslimatu Sall. moom di jaam. moom nee na di jaam. jaam bu mat jaam la. jaam bu yàlla baaxal. di ko bëgg soxna Faati. di kuy sonn ci moom. nee kon soxna Muslim maa ngi lay nuyu. di la siyaar. Adja Nen ne kay. di dooni soxna Bintu moomu Seex ma Sàmb. di nee na di magi Aba mii. maa ngi leen di nuyu ñoom ñaar. nee na soxna Nen maa ngi lay nuyu bu baax. di nuyu sama rakki bopp yii. muy soxna Asu Fata ak soxna Ndey Ami. nga xam ni ñoom samay rakk lan. ak Serigne Jiili. nee na samay rakk lan ndax Serigne Jiili mu Sëñ Abdou Fatah mu Cheikh Mohamad Fadal. di beral nuyoo ak cant nag. Serigne Moutala Mbacke mii nga xam ni. yàlla da koo booleeg Sëñ Abdou Khafour. mbokk gu ne. day am xarit. ñoom ñaar. nee na bu Khafour dee Moussa. Sëñ Mourtala mooy Haaruna. jamono jii nag. ànd. juróomi at. yoo xam ne kenn déggu leen. nee na loolu jafe na. ndax doomu aadama day soppeeku. ndax doomi aadama day soppeeku. waaye ñoom ñaar ñii. seen ànd yàgg na. foo gisam kenn ki. foo gisoon ne kenn ki. gis keneen ka ca des. sëñ Massamba rek boole leen. nee na te Cheikh Massamba Mbacké rek boole leen. ak bu mbokk. jamono jii. ñun njabootu Serigne Touba gépp. noonu lañ war a doxee. ay nit. dañuy nawlante. dañuy fonkante. dañuy bëggante. waaye ànd reetaan. kaf. tàppante. wéet. jëwante. loolu day yàqaat mbokk. loolu. diggante bu mu am. nee na diggante bu mu am loola du yàgg. diggante ba du yàgg. diggante ba du dëgër. diggante ba du sax. ndax jamono bii ñu nekk. àdduna nit ñi li leen yitteel. mooy alal. ak lix. te yooyu yëpp amul solo. li am solo mooy nit booy ànd ak moom. da ngay ànd comme Sëñ Abdou Khafour ak Sëñ Mourtala ak moom. ba ci solution mais nga xam ne. ñoom. benn génération lañ. nee na benn génération lañ. moom la ñu def seen bopp. kon maa ngi leen di nuyu bu baax. nee na soxna Fatou. nee na ñi fi ñëw. nee na Abdou Khafour seen mbokk de. waaye bu nangoo toog fii. nangoo toog ci saal bii. nee na yàkkamti wunu. loolu Mbacke baal la sa jikko la. nee na Mbacke yow da ngaa baax. yaru. nee na yaru ba noppi xàmmee. nee na xàmmee.